alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidil awwalina wal axirin sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. suñu ñaareelu waxtaan suñu émission biñ baaxoo def ci weeru koor ñëwati neen di ñaan yàlla may ñu kàttan ak wér. ñu nekkoon di wax ne juróom yi nga xam ne yàlla moo ko jagleel xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu waxoo leen benn bi. ñaareel bi mooy yaamurullahu taala almalaikatu bi istixfaari lahum. yàlla bokk na ci lu mu baaxee xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor ñëwee dafay digal jaam malaaka yi ñuy jéggulul xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla dafay digal malaaka yi ñuy jéggulul xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi gis nga boo wooree gis nga booy dox ci suuf sax suuf si day kontaan ci yow booy jóge ci suuf si day bég xobi garab yi di kontaan ci yow tabaarakallaa montagne yi di kontaan ci yow ndax li nga topp nga ne ndigalu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye li nga topp ndigalu Mawlana tabaaraka wa taala moo tax mu ne tabaarakallaahu bokk na ci ngëneelu yàlla baaxi xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yaamurullahu taala al malaikatu bi istixfaari lahum. yàlla dafay jéggal dafay yebal malaaka yi ñuy jéggulul xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci nangoo koor gi nangoo koor waaye nangoo topp yàlla gi nangoo topp yàlla ay malaaka di leen jéggulu suñu borom. xam ngeen ne malaaka moom yàlla waxoon nañu ko ci alquranul karim ñoom laa yamassu ilal mutahharun ñoom dañoo laab waaye ñoom ay kiraamal kaatibiina yoo xam ne ya'lamuuna maa taf'aluuna. malaaka du dem toilette malaaka du dem du tuur ndox du lekk du naan ñoom ci ay leer la ñuy dundee ñoom luñ ñaan yàlla yàlla daf koy nangu. kon tabaarakallaahu ki nga xam ne itam topp na yàlla topp yonent yàlla Muhammad ci koor lu mu def rek yàlla daf koy jégalu ay malaakaam fa tabaarakallaahu. ñetteel bi nga xam ne yàlla jagleel na ko xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ana raa'itul fammi sammi shaa'imin atyibu inda allahi miril miski. maanaam ki nga xam ne dafa woor odeur bi génn ci gémmiñam xet googu moo gënal yàlla parfum misk. ndax boo wooree ba pare tàkkusaan ndeysaan tabaaraka yaa ngi tàmmoon di lekk tàmmoon di naan sa gémmiñ dafa am beneen xet buy génn xet googu sax tabaarakallaahu moo gënal yàlla parfum bi gën a neex ci parfum yi. ndax malaaka yi dañuy ñëkkante di xeeñju sa gémmiñ ndax xet gu ci génn. kon loolu yàlla jagal na ko xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax su demee ba malaaka di xeeñtu gémmiñu aji woor ji di ko bégee kooku yàlla jagleel na ko xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax kon ana raayatul fammi saa'imin atyibu inda allahi min rihil miski. waaw xeetu gémmiñu aji woor gi xet gi muy xet bànneex moo gënal yàlla tabaarakallaahu mboolem xeetu parfum yi ci àdduna bi yëpp. kon loolu itam yàlla jagleel na ko xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye itam juróomeel bi mooy ki nga xam ne dafa woor yaxfirullahu taala lahum jamian. yàlla daf koy jéggal mboolem xeetu bàkkaram yëpp tabaarakallaa moo xam bu mu tay la wala bu mu tayul la wala bu ma xam ak wala bu ma xamut tabaarakallaa bàkkaar yëpp yàlla dana ko jéggal ki nga xam ne mooy nangoo naa topp yàlla subhaanahu wa taala ba nanga woor. loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man saama ramadan ihmanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min danbi wa ma ta'akhkhara. képp koo xam ne woor nga waaye moo ci koor gi yaa ngi naafale def ko ngir jëmmi suñu borom ngir sàkku tiyaabo ngir ñaan ak wér yàlla dana la jéggal say bàkkaar yu jëkk ak yu mujj yi. xam ngeen ne koor dafay tax nit ki wér. waaw koor day tax nit wér. waaw parce que boo demee ci hôpitaux yi sax nga koy xam su weeru koor jotee tabaarakallaahu médecin dañuy tëddi delloo rek malaat yi du bëri parce que lay tax lay indi feebar. lay indi feebar tam muy lekk ak naan ak yu mel noonu amatul si bëccëgu weeru koor moo tax malaat doo gis hôpital yi am malaat ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tasiw. moo tax ñaareel boo amee lu la jaaxal sa yaram nga jaayanteeg sa borom bëgg a woor yàlla mën a defal tawfiq. waaw parce que loolu dafa am sama benn mbokk taale bu mu dal tawat lool ba war a def opération loxoom jotul ginnaawam te feebar bi mën na ko sonal trop. tabaarakalla mun mu ustaas ma ne ko la bayk mu ne damaa bëgg a woor ndax yonent moo na suumoo tasihu bi mu wooree rek la remarqué na feebar bu nekkoon ci moom dem na
kon yonent bi ne soo moo tasiw bu yàggul maa ngi waxtaane benn jigéen mooy wax ne dafa amoon benn tab bu rëy ci loxoom fu nekk dem na fa pour jéem koo faj looy garab bu nekk def na ko ci tab bi lu nekk naan na ko waaye dara dem ba médecin yi ne dañ koy opéré waaye ñemuñu ko opéré ndax tab bi ni mu garaawee ndax dañoo wax ne yaakaar ne am na lu tax mbokk mi daal moom dégg na ci borom xam-xam ñu ne yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor leen wér mu ne xaaral ma fas yi ne woor nangi mi fan ñaan yàlla sama tab bi yàlla na tàqali koog man tabaaraka la nee na mu woor saa buy woor bay dog mu ñaan yàlla na yow yàlla maa ngi lay ñaan sama tab bi yàlla na ko tàqali koog man rek ñaan ak tufli ci tab bi muy gis muy wàññeeku avant jour yu ma am tab bi dem ba jeex tàkk jeex amatul benn feer bu nekk ci wam kon di nga yonent bi ne soo moo tasiwu dafa am solo moo tax kon koor dafay dindi feebar bu nekk ci nit dafay dindi feebaru iñaan dafay dindi feebaru nay dafay dindi feebaru soxor tabaarakallaahu feebar yi day dindi feebaru xol moom koor ndax soo wooree da nga xam lu nekk ci xiif boo léegi nit bu ñëw nit fëggee la da damaa xiif damaa bëgg ku ma dimbale ci lu ma lekk di nga ko dimbale ndax mus ngaa ñam xiif boo toog itam am ku ñëw ne may ma ndox ma naan da nga xam nga li nekk ci mar di nga ko may ndox mu naan ndax mus nga mar bu ko defee kon koor day tax nit ki tabe moo tax dañoo bëgg bu koor jotee fa tabaarakallaahu gars yi di ñuqi seeni poos di joxe te yàlla tax ndax joxe te yàlla tax itam mooy tax incha allah rabbi da nga am ngërmande suñu borom subhanahu wa taala kon mbokk yi koor lu am solo la nañ gën a bàyyi xel waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it nee na koor itam nga ci julli ci yonent bi dafa am solo allahumma salli ala sayyidina muhammadi wa sallim gàtt na waaye mën naa defar adduna mën naa defar sa àllaaxira fa tabaarak kon koor dafa am solo moo tax yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ngeen di bàyyi xel koor te di ko fonk bu baax a baax ñu ne ko lu tax mu ne inna allaha tabaraka wa taala fi kulli saati min ramadan yatiqu miati alfi raqabati min annar miman yastawjabu al adab ila laylatul qadr maanaam bis bu nekk ci weeru koor yàlla dana goreel juróom-ñaar fukki junne nit yoo xam ne dañoo naroon dem safara ba keroog laylatul qadri bu laylatul qadri ñëwee lim naan goreel par bis mu multiplier ko boo ñëwee ba jouru korité mu defaat lu mel noonu kon tabaarakallaahu la nekk ci ngëneelu koor kenn xamul nu mu toll kon nañ ci gën a bàyyi xel baax di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla defal ñu tawfiq dafa ñu taysir dafa ñu mujj gu rafet bi xormati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi kon loolu am na solo bu ko defee itam képp koo xam ne am nga loo bëgg a laaj ci biir waxtaan bi rek mën nga woote incha allah 77 510 13 95 wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh